waaleykum wa rahmatullah kon sëñ Modou ñu dikk si sunu ñetteelu faayda bi ñett la ban tool wala ñeent bi ma ñetteel kon suñu ñetteelu faayda mu dikk si insha allah rabbi waaye nag siru mahabba la ñuy jàngale muy secret bayre waaye sëñ Modou bayre bii ñuy jàngale balaa dara xew maanaam li si njëkk a wax mooy képp koo xam ni amoo kaaraange bu wér képp koo xam ne toogoo si gaalu kaaraange bu wér bu ko liggéey waaw ndax bayre la bu am doole lool boo xëy ni buñ duggee si istimaal yi di ngeen mën a comprendre insha allahu rabbi waaye bayre la boo xëy ni bayre bu am doole lool la waaye nuy waxaat yéen ñi nga xam yéen ñuy toog chaîne bi am balluwaayu xam-xamu asraar bu wér la waaw taxawuñ ci di joxe ay kamatra wala mbalitu qualifié yu ni mel déedéet te képp ku gis benn faayda demal nga xool asraarkat nga jox ko mu xool dina la wax li ci nekk dëgg-dëgg ndax li ci nekk lépp sax nit dañ ko mën a wax ndax di calculer temps dégg nga kon tey bayre la ñuy jàngale waaye bayre bu am doole lool macha allah ku xam istimaal di nga li ñuy wax ni ko mën a nangu insha allahu rabbi waaye nag diggaluñ ko kenn koo xam ne amoo kaaraange dégg nga sëñ Modou bayre bii nag lu universel la yow mi nga xam ne da ngaa bëgg nit ñi sopp la nit ñi bëgg la waaye bayre boo xam ne day ànd ak njëriñ amul bayre boo xam ni dangay génn rek ñu naan diwa ngi nii diwa ngi nii dégg nga bayre li ñu naan bayre kaña yooyu nga xam ne diwa ngi nii diwa ngi nii jël leen xeer dóora si topp rek dégg nga waaw kon bayre bii bayre bu mun a buy tax nit ñi bëgg la sopp la ba noppi it yéena la seen lépp insha allahu rabbi mën naa nekk bayre góor yow soxna bi nga xam ni dangaa bëgg bayre si góor ñi nga xam ne bëgg nañ borom kër mu tëleen góor yow mi nga xam ne dangaa bëgg soxna wala si liggéey bi ngay nekk dafa laaj bayre pour nga mën see avancer wala yow góor wala jigéen bi nga xam ne dangaa bëgg bayre pour ñëpp bëgg la muy góor muy jigéen jëleen istimaal bi demeen ci bindkat yi ngeen wax leen ñu bind leen istimaal bi insha allahu rabbi yi képp ku ko jëfandikoo di nga doyal sëkk bayre insha allahu rabbi waaw bëri na ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo ba si digg bi sax tuur saafara si ndax ni mbir yi dikkee dootuñu ko attan kon nu ngeen koy diggal leen ñëpp waaye balaa maa demaat li may wax di leen dem si bindkat yi ñu leen di bindal insha allahu rabbi dégg nga kon sëñ Modou li ngay njëkk a bind yow mi nga xam ne yaa ko bëgg mooy di nga bind faatixatul kitaab juróom-ñaari yoon mooy 7 fois dégg nga boo noppee nga teg si ñaari zuyina yi mooy zuyyina linnaasi ba mu jeex zuyyina linnaasi hubbu shahawaati mina nisaa'i wa baniina wal qanaatiiri al-muqantarati ila axiriha ba mu jeex nga teg ci zuyyina lillaziina kafaru waaye bu nekk da nga koy indi si adadu 333 333 moom ñëpp xam nañ ne adad bu gaaw la liggéeykatu ism boobu nuy wax arsata maksubu aw xabrata danzariyu wala arxiyu wala aytun wala yu ni mel wala alhamdu di leen xam li may wax 333 lim bu gaaw la loolu la ñuy wax albarq lu gaaw ñenn ñi ko génnee si jàll sax dégg nga kon zuyyina linnaasi ak zuyyina lillaziina kafaru da nga koy bind bu nekk adadu 333 dégg nga benn mu ngi ci Baqara benn mu ngi ci Awraan dégg ngeen bu noppee nga indi tur yi muy Baduuhu Waduudu Haadi dégg nga fii nag dinaa fi taxaw ndax am na ñoo xam ne si istimaal yi dañuy indi Waduudu kese am na ñoo xam ne dañuy indi turu Shamsul Bilaad yëpp ba mu jeex dégg nga bii nag da ngay indi Baduuhu Waduudu Haadi waaye lu ko si waay indee baax na incha allah dégg nga bind ko junni yoon dégg nga muy 1000 fois bu noppee nga soog see teg ismu bii nga xam ni ismu 1545 la muy 1545 dégg nga mooy xas kaka nin kaka yaa yiilu kaka tuusin dégg nga tur la boo xay ni ñu bëri miin nañ ko li may wax boo demee ci way ndere mag yi di nga fa fekk ñu koy tuddee sirru jeeg ji ndax tur la bu mën a maye bayre si may bu jéggi dayoo tur bi dégg nga mu nga bind ko 1500 nga bind ko 515 fois 515 yi nag boo jëlee 515 nga dalbu ko si 3 da ngay am 1545 di jëmmi tur ba léegi di askan ka koy ak ko tuuti dégg nga bu ko defee lii ngay bind 515 te li wax sànq dafa bokk si turu bayre yu mag yi dégg nga moo xam tur yi ñuy wax xulubu nisaa yi gars yi xam nañ ko moom
jéggi na dayoo ci bayre wala xulubu nisaa yi kulluhunna am na dégg nga wala furuju nisaa yi kulluhunna mooy tuddee yi déggee ahlal maysir ahlal kant xayratu wala zakwaanu wala askafanin bi nga xam ne tur yi ni ñu gaawee si bayre sax dafa jéggi dayoo nga indi askayin kaka yàlla bi tatoosi nga indi ko aadam 515 dégg nga bu ko defee lii ngay jël nga def ko saafara boo ko defee saafara ba noppi nag ba xoj ko ci masalan butéel bu mag wala sio da ngay dem nga jënd parfum bi ñuy wax wóodóoru nga sotti ko si seeru dégg nga bu noppee yow mi nga xam ni jigéen nga bëgg bayre si góor ñi ñu bëgg la moo xam li ngay jaay wala li ngay yëngu dafa laaj ay clients yu góor dégg nga da ngay dem fexe ut kawaru góor waaye kawaru jeune nga fexe see am tuuti dafa def saafara si dégg nga fii nag daa bëgg mu leer nañ yow mi nga xam ne góor nga bëgg bayre soxna moo xam da nga def place boo xam ni ay effet ci soxna ngay jaay ay cuuraay wala lu nu mel di nga bëgg soxna yi di la dikkal da ngay def ut kawaru soxna nga def ko ci saafara si waaye soxna soo xam ni at bi du soree lu nekk diggante fukk ba ñaar fukki at na nekk si diggante boobu dégg nga yow mi nga xam ne da ngaa bëgg bayre boo xam ne da ngaa bëgg ñëpp di la dikkal moo xam muy góor muy jigéen da ngay fexe ut kawaru góor ak kawaru jigéen te duñ nekk si mag nga def ko ci saafara si ginnaaw bi ñu ci defee parfum wóolu ba noppi dégg nga boo noppee nag nga tëj saafara si ba mu tëju nga la koy suul waaw boo ko defee soo ba noppi wala ci butéel dangay gas ba mu xóot nga suul saafara si da ngay suul ba mu mat juróom-ñaari fan nga soog kaa sulli xam boo bu dee altine nga sa liggéey ba mu noppi nga suul ko altine ba nga xam ne dimanche juróom-ñaari fan yi mën na boo koy altine nga sulli ko nga xam ne am na ko juróom-ñaari fan ci suuf si bis boo ko suul daal da ngay compter ba 7 jours yi mat nga sulli ko bu ko defee loolu ngay jël nga koy laal waaye bayre bu doy waar a ngi wax xëy ni ku amul kaaraange digal moom képp ku gis istimaal bi bu ko liggéey demal nga xool si biir télé bi istimaal yi nga xam ne jàngale nañ fa ay kaaraange nga jëfandikoo yooyu ba pare nga soog a jëfandikoo lii kon li moo nekkoon dara. laal bi foofu day am bis ñu koy laal bi ñaata bis la. wala amul bis moom amul daal moom sangu bi du juróom-ñaari fan du juróom-ñeenti fan. nga def ko sa njàpp lu baax lu mag chaque jour boo xëyee laal chaque jour waaw bu jeexee sax boo mënee dàbbaliwaat nga dàbbaliwaat amul kii kon loolu nekkoon darsu tey bi yaakaar naa leer na kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.